سائر المسلمين mbokk yi yéen ñëpp moom suñu Babacar Laye Abdoul Aziz ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah. ci turu xalifa bi. nee na mi ngi koy waxee ci turu Seydi Bakar xalifa général bi. ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. moom ak njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp. te génnuñ te ñun ñii fi toogee. nee te ñun ñii génn nañu ci njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick. njabootam yëpp. ndax njabootam yëpp. njabootu yàlla lañu. njabootu yàlla lañu. xamuloo ci ku mu jur. xamuma ci daal moom ku mu jur. ak ku mu jurul. ak moom ku mu jurul. dafa jàppe woon ni. moom daal moom Cheikh Seydi Hadji Malick dafa jàppe woon rek ni. lii fi nekk. lii nga xam ni moom moo fi nekk. santul si. santul si. santul Haydara. santul Haydara. santul Diop. santul Diop. santul Kebe. santul it Kebe. yàlla la sant. yàlla rek la sant. moo tax nëbbu ci woon dara. moo tax moom nëbbu ci woon dara. lépp lu fi nekk rek. lépp loo xam ne mi ngi fi rek. tey njëriñul jullit. tey njëriñul jullit. te mu war caa jot. te mu war caa jot. bind na ko. bind na ko. ñëpp gis. ñëpp gis. kon yàlla nañu ko yàlla fayal. kon moom Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla nañu ko yàlla fayal. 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 yàlla amiin yàlla nañu ko yàlla fayal. fayaale mag ñi nekkoon ak moom yëpp nag. fayaale mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak moom. nëbbuñu dara ci li mu nekkee woon. moom nëbbuñu dara ci li mu nekkee woon. wax ji nag du yàgg. wax ji nag moom suñu Babacar Laye Abdoul Aziz ne du yàgg. waxtaane nañ ko ba tey. lii mu wax léegi jàng ko waxtaane nañ ko fii ci barab bi ba tey. dañ ciy tënk tuuti rek. dañu ciy tënk tuuti rek. mbokk yi lu ñu fi dajale. waaw ne mbokk yi mi ngi laaj ñun ñii fi teew lan moo ñu fi dajale. jaamu yàlla ci la bokk. jaamu yàlla ci la bokk. waaye bis bi bisu lan la. waaye bis bii la wax bisu lan la. ban ayit la. ban ayit la. ayidul adha mooy tabaski. tabaski la. nee tabaski la. tabaski ndax mooy jëndi xar rek yóbbu sa kër. nee waaw tabaski mooy jënd xar rek yóbbu sa kër. tabaski bu ñu rendee nga rendi. bu ñu rendee nga rendi. bu ñu lekkee nga lekk. bu ñu lekkee nga lekk. jóge fa mu jeex. jóge fa mu jeex. ndax loolu mooy tabaski. ndax loolu mooy tabaski. te sunu borom. nee te sunu borom. nee na lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. waaw taqwa dëgg-dëgg moo di ragal yàlla. nee daal yàlla nee taqwa dëgg-dëgg. mooy ragal yàlla. waaye du xar mu du xar mu rëy. waaye du xar mu rëy. mu duuf. ak yére yu rafet. ak yére yu rafet. waaw taqwallaahi. taqwallaahi. ni ko ñoom Pam Maxtaar Kebe di firee. ni ko ñoom Pam Maxtaar Kebe di firee. dañu wax ni. la yakunu rajulu min almuttaqina xatta yatruka ma la ba'sa fihi ittiqaa mimma fihi ba's. fii ak nit ki bàyyiwul lu ñu ko terewul ngir daw lu ca juddoo luñ ko tere àggagul ci taqwallaahi kon yàpp wi ak deret ji du ñu yóbbu mukk ca yàlla. waaye la ñuy yóbbu ci yàlla. mu ànd ak ragal yàlla. fa mbir mi jóge. ci yaa bunayya innii araa fil manaami annii azbahuka fanzur maadaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar. foofu la mbir mi jóge. nee foofii la mbir mi jóge. yonent Seydina Ibrahima. nee Seydina Ibrahima. kan la tëraloon. pour rendi ko. ah. doomam bi mu ko laajee lu ci sa xalaat. waaw moom doomam la tëraloon pour rendi ko waaw bi mu ko laajee waaw lu ci sa xalaat. mu ne ko bàyyi defal li la yàlla sant. mu ko bàyyi defal li la yàlla sant. bàyyi. defal li la yàlla sant. ñu nga ca walla. waaw ñi ña nga ca walla. buñ ko teg xale yi ci ñun la. waaye nee bu ñu ko teg xale yi nag ci ñun ñii la. fa mu juddoo. nee fa mu juddoo. ñu ne la. yar ko. boo ko deful.
yuhawidaanihi aw yunassiraanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi aw yumajjisaanihi ba nga koy rayal xar moom doom ja pour tudd ko foofa la yàlla jote ak yow foofee la yàlla jote ak yow te foofa dafa tooy xepp te foofa nag dafa tooy xepp mu mel ni birig bu tooy loo ci rëdd rek mu jàpp boo bàyyee ba mu fenn wala mu wow da ngay xoos te bu boobaa poussière rey kon fan la ñuy tàmbalee yar sori na lool moo tax tabaski du yàpp rek dañ ko fee def pour nga ragal yàlla moo tax benn waay nee na huwa imtisaalukum li amrillaahi ngeen jëfandikoo ndigalal borom bi subhaanahu wa taala te sax nag ci wax li yàlla bëgg ak di ca woote loolu nag ku ko def rek yaa ngi ci yoon bi yàlla waxul rek ñu rey de dëgg la rey na waaye yëg ca nag lu la juddool lu la yóbbu ci ragal yàlla bu ko defee nag léegi yàlla nañu yàlla boole jàppale yàlla nañu daw lu xaraam te wuti lu dagan xam lislaam rek doyul xam lislaam ba pare bàyyi lislaam xew bu mel nii moo lay delloosi ngir li yàpp wu duuf waaye yàlla delloosi wu la bu ko defee ñun ñëpp lislaam a ngi fi di gën di bees ci ñun di yeesal lépp nag di woo doomu aadama yi ngir ñu gëm yàlla jox ko seen bopp bokkul ci lislaam rek doyul il faut que nga jëfandikoo ci biir lépp lu mu la tere moytu it lépp lu mu la bàyyiloo fa aqim wajhaka للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها وإن لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ko defee nag ñu dellu si bu baax daal ñun ñëpp bu baax delloowaat yàlla sunu bopp te maandu ndax lislaam diine maandu la tey rafetal ndax lislaam diine rafetal la tey sellal ndax lislaam diine sellal la tey tuub jëm ci yàlla te lislaam ku tuub mu nangul la ku jéggal la ñu defaraat sunu bokk mbokk yi innamal mu'minuuna fa aslihu wattaqullaha la'allakum nañ ko njëkkee ci Tiwaawan mbay ci sa wewu tànk loolu yi moo muy aaya boobu nañ ko njëkkee fii ci Tiwaawan mbay ci sa wewu tànk nu njaboot gi mel waaw nan la njaboot gi mel ala ittifaaqin wala ala firaaq mbokk yi wuyu leen ma waaye mbokk yi lii mu wax léegi wuyu leen ko bu doon man rek la doylu naa ndax liir naa ko ci téere ba pare bu doon moom doomu doylu na ko ndax liir na ko ci téere waaye li ñu dajale waaye li nga xam ne ñun moo ñu dajale du yàpp wi ak bis bi yàllaa ñu dajale soxla fu ñu dajee nag ñu toog waxtaan dellu siwaat ci l'islam 95% yi ay ci wax wala ci jëf ci lan la ñu sukkandiku léegi yéen laay déglu de da ngeen ni pays bi 95% ay jullit lañu waaye atte bi nekk atte lan waaye atte bi nag léegi nekk atte lan ci li mu wax laïcité te fa man lam yaxkum bi ma anzala fa ulaayka humul wa man lam yaxkum bi ma anzala fa ulaayka humul wa man lam yaxkum bi ma anzala fa ulaayka humul mbokk yi nañ leen dellu si li tax ma tëb lale waxuma ko li jëm ci tabaski gu mat ak gu matul yépp li tax mu tëb lale wax ko li jëm ci tabaski gu mat ak gu matul lépp dund gi daf ñu tiital ñun ñëpp te ku fekke muccul
fekke muccul laqad nuzila alaykum fi lkitabi an ida samiatum ayati llahi yukfaru wa yustahzau bu booba fala bu ngeen ko defee innakum idan fuñ ci toll ñun du ngeen ma wuyu nekk ca biir loola de nekk ca biir loola kon lu ñu doon kon ñun léegi lan lañ doon nga dem ci wa ida raayta alladina yaxuduuna fii fa aarid anhum xata yaxudu fi xadisin gayri wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taqud bada dicre maa alqawmi zalimina lan moo waral ma toog fii du xutba ne moom lan moo waral ma toog fii du xutba du ngeen ma wuyu nit ñee fi toog moo tax ma toog di xutba bu ngeen fi fekkul woon kenn bu ngeen fi fekk bu ñëwoon fekk fi kenn ma taxaw di ko def ku ma romb looy wax lan lay wax bu ko defee nag waaw bu ko defee léegi danaa bàyyi Pape Makhtar mu àggale waxtaan bi Maam Makhtar mu àggale ko léegi ñu defaraat sunu bopp ne ñu àndandoo defaraat sunu bopp tey dimbalante ci biir tey teralante diine yàlla du diine ju ñuy foye nañ ko jëlaat delloo si ko ci palaasam ci sunu xol ak sunu cër ak sunu xel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Muhammad ci xadiisul qudsi nee ci xadiisul qudsi mbokk yi buñ doon rus waaw buñ doon rus kan la ñu war a rus ñun nee buñ doon rus ñun ñii kan la ñu war a rus yàlla est-ce que ñun rus nañu yàlla nee est-ce que sax ñun ñii rus nañu yàlla koo xam ni foo nekk mu ngi ànd ak yow mi ngi ànd ak yow toog fa ngay xalaate bu ñaawee mun la bu mu jib huwa aalamu bi ma fii wuyu leen waay huwa aalamu bi ma fii nufusikum fa innahu kaana lil awaabiina kon kuy xalaat lu bon jëmee ko ci man moom bi wala ci Pape Makhtar Kébé kan la ci njëkk a sédd ki la ko tere kon nañ defaraat mbir yi te tuub nag sunuy bàkkaar te suturaalante ci sunuy ayiba te xam ni yàlla mustaweer kenn ku weeru yaa weer sa bopp yow moomee yaa weer sa bopp wala say bokk weer la inna allaha xayyiyun waaye sittiiru yàlla nee na ku bari kersa la waaye kersa gi li muy bari sama sutura ëpp kon ñun ñëpp ñu delluwaat ci loolu ba lu la mën a romb comme ni ko benn kilifa waxee woon rek di ko wax ak doomam naan ko doom bu la sa bakkan xëccee ci mooy yàlla neel teg boo ko deful di nga sànni sa bopp ci musiba waaye da ngay sànni sa xel ci suuf bàyyi xel yàlla ndax moom kat mu ngi teew fàdduwul benn yoon ku rusul yàlla nag koo rus da nga koy nax bu ko defee nag ma bàyyi Makhtar mu tëjee waaye sëñ Babacar nee na di jottali waxu yonent bi Yàlla Muhammad nee na waata tariqa xaqaha na ngeen jox mbedd mi xaqam foofu la ko sëñ Babacar jële lan mooy xaqu mbedd mi man de waxtaanu lay see laa mën waaw bokk na ci xaqu mbedd mi ma waxtaan leen delloo nuyoo nee Maam Makhtar si Babacar ne gaa nee nga dimbali ko bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
delloo nuyoo ci la bokk. nee delloo nuyoo ci la bokk. waaye imaatatul aza dindi fi mbalit. waaye dindi fi mbalit. wala ay xeer. wala ay xeer. wala ay bant. wala ay bant. dindi ko ci mbedd mi. dindi ko ci mbedd mi. boo ko fa bàyyee. boo ko fa bàyyee. ba nit fakkatal. ba nit fakkatalu ci. wala mu dig jëm ko ci. wala dig jëm ko ca. wala sobe takk ko ci. wala sobe takk ko ca. lépp yow a. yow moomee ka gis te dindiwoo ko. yow moom lépp yow la. kon. kon. kii yii ñu def. ego yii ñu def. ego yii ñu def. du pour mbalit. du pour mbalit de. du pour mbalit. du pour mbalit. te tuur mbalit ci mbedd yi. te tuur mbalit nag ci mbedd mi. boobu ba bu fay jógee. ba fay jógee. di nga nekk ci rëbb. dana nekk ci rëbb. yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nañ ci yàlla musal. nañ dellu siwaat. nañ dellu siwaat. bu mbedd setul. bu mbedd setul. ëtt du set. ëtt du set. bu ëtt setul. bu ëtt setul. saal du set. saal du set. bu saal setul. bu saal setul. néeg du set. néeg du set. bu néeg setul. bu néeg setul. lal du set. lal du set. bu lal setul. bu lal setul. darab du set. darab du set. bu setul. bu setul. jëmm du set. jëmm du set. mbubb du set. mbubb du set. xel du set. xel du set. nañ dellu siwaat ci suñu bopp. nañ dellu siwaat ci suñu bopp. yàlla ñu yàlla boole jàppale. yàlla ñu yàlla boole jàppale. jox Maxtaar mu tëj. moom Maxtaar ne daa bay. bismillaahi rahmaani rahiim. mbokk yi ci ndigalal sëriñ bi ñu ngi wuutu sëriñ Ba ñu déglu ko ñu déglu nag. mais waaw. suñu laata la waxtaan bi ngi ñaan ñu déglu ko la. nañ déglu wax. mais nañu déglu wax. ñu wuutu sëriñ Babacar ci làmmiñam ci làmmiñu xalifa bi ak rakkam yépp yëkkati kàddu yu nuyoo ci munasaba bu tedd bi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee liñ ci war a jànge en tant que ay jullit dafa bari. saxaaba yi dañu toog ak sallallahu alayhi wa sallam ne ko tabaski yi ñuy def lan la mu ne sunnatu abikum ibrahima alayhi salaam seen sunnas baay ibrahima la yàlla yàlla yokku teraangaam. saxaaba yi ne ko waaw bu ñu tabaskee ba noppi lan lañ ciy am mu ne bu ngeen tabaskee li ngeen ciy am ëllëg moo di xar yi ngeen tëraloon yéwénal ko te def ko ngir yàlla yàlla daf leen di dekkal ñu ànd ak seeni béjjën ànd ak seeni kawar ànd ak seeni deret ñu ñëw taxaw nekk ay waruwaay. ci biir xutba bi maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu nee na ku ci nekk sa xarum tabaski bu ëllëgee moom ngay war booy jéggi siraat. xar mi nga tabaskee karaw bu ci nekk yàlla daf la ciy bindal tiyaab bu ëllëg yowmal qiyaama. kon tabaski shairatun min sha'airillah te yàlla nee na wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub ni ko sëriñ bi doon waxe léegi tabarakallahu ci ragal yàlla. ñett rek mën nañ ko cee jànge ci diggante suñu maam Ibrahim alayhi salaam ak soxnaam suñu maam Hajar ak doomam suñu maam Ismaïl. ñett ñi kan moo ci gën a bàyyi yàlla xel. yonent yàlla Ibrahima. ñu may ñu nag fi waay. nee ñu déglu tuuti waay déglu tuuti. man nga toog ma toog kay. yonent yàlla Ibrahim bi ko suñ borom di jox ndigal pour mu rey ko wala mu rendi ko boobu fekk na moo am juróom-benn fukki at ak juróom-benn demoon na dem ba yaakaaratul njaboot yàlla may ko njaboot bi mu demee ba màgg ba war a tekki géntu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam du gént lu leen yàlla di wan la yàlla ne ko sa doom ji nga xam ne da nga ko sopp lool bëgg ko lool fooy dem ànd ak moom mu di la jàppale ci sa mission dama bëgg nga rendi ko mu woo doom ji ba mu ñëw mu ne ko sama dama jot digal ci sama borom mu ne naa la rendi mu ne ko bàyyi ni ko sëriñ bi waxee léegi defal li la yàlla sant
sa tajiduni insha allahu min as-sabirin du ma onk du ma jàmbat du ma yuuxu defal li la yàlla sant waaye yaay ji itam am na mérite ndax soxna su toll foofu ci ay at ak doom ni mu neexee ñu ne la sa doom dañ koy rey defe naa ne tey bu doon fii baay bu wax loolu dañ naan baay bi yaram bi neexul doom ji ne sa papa daf maa bëgg a liquider yaay ji ne ko sa papa daf la bañ waaw kii dañ koo war a wutal ay garab wala dañ koo war a nangam ndax xel mi nekkatu fi waaye ñoom ñett yëpp dañoo ànd nangu ndigalu yàlla kon sëriñ bi nee na tabaski liñ ci mën a jële trio boobu nga xam ne moo ëmb suñu maam Ibrahim ëmb soxnaam Haajara ëmb doomam Seydina Ismaïl ci nangu ndigal ak topp ndigalal yàlla loolu moom dañu war a doxal mbokk yi ci société bi suñu bëggee penc mi dox crise bii nga xam ne moom la ñuy dund tey ci àdduna bi ci wàllu yépp nag ci wàllu pas-pas ci wàllu jikko ci wàllu économie ci wàllu finance ci wàllu diplomatie àdduna bi yépp bokk yëngatoondoo muy fii ci Sénégal muy ci sous-région bi muy ci Afrique muy ci Europe bi yépp tey guerre bii nga xam ne moo xew Ukraine tey diggante Ukraine ak Russie doomu aadama yi mën nañ cee jànge lu bare Covid bi nga xam ne moo fi jóge war nañ cee jànge lu bare lan lañ ci mën a jànge mooy nit ñi dañoo àgg ci mbeewte foo xam ne yaakaar na ne mën nañoo doxal àdduna bi génnee ci loxol suñu borom subhanahu wa taala te yow ci sa biir kër sax ak sa soxna ak say doom da nga toll foo xam ne da nga naan kenn du ma yaakaar yàpp na kër gi sama waaw moo fiy dox ku nanguwul sama ndigal da ngay génn ndegam yow yaa am sañ-sañ boobu waxantuma la rabbu samawati wal ard nga xam ne mooy yilif lépp lahu maqaalidu samawati wal ard kon nag mbokk yi bu ñu bëggee dund ko teey nañu dellu si ci njàngaleem suñu borom suñu borom subhanahu wa taala jaarale ko ci ndawam lu tedd li muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi junñu na ko ci biir waxtaanam islam bi fi am ci àdduna bi léegi moo di al islaamu suuri aw il islaamu shakli wa amma tadayyunu al mawdu'i fa yakaadu yakunu munadiman tamaman jullit laa mais li yàlla def nanguloo cee tënku waaw dem nañoo dem ba ni ñuy takke soxna léegi tënkootul ci lislaam ay code yoo xamante ne bii tubaab yi ñoo ko tëral ñu imposé ñu ko code de la famille bii nga xamante ne bii mi ngi ci suñ tribunaux yi ñu di ci attewoo Mawlana Cheikhul Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko njëkk a dénoncé man maa ngi fàttali ko booba ay ndaw lañu 1972 wala 71 fii mu ñëw julli juma ba noppi ne mbokk yi bërki démb président Senghor daf ñu woowoon mu ne moom demoon na góor gi Thierno Saïdou Nour Tall demoon na Cheikh Alhaji Mouhamadul Hadi Touré demoon na Serigne Cheikh Mbacke demoon na kilifa yu bari fekke woon nañ ko bi ñu waxee ba àggal góor gi ne ko Senghor loo ñuy doyee mu ne ko dama bëgg ñu waxtaane mbirum code de la famille góor gi ne ko code de la famille loo ciy wax bu dee ci wàllu sëy yàlla wax na ci bu dee wàllu passé yàlla wax na ci bu dee wàllu miiraas yàlla bañ na ko ba bàyyiwu ko sax ci loxo sang bi yuusikumullahu fi awlaadikum sujet bi verbe bi di kenn ku dul suñu borom ndax xam na ne su ko bàyyi woon ak sayyiduna muhammad mën na am ku mu sédd am ku mu xañ ñu ne ko dafa am koo sédd am koo xañ yàlla ne moo koy tawul boppam yuusikumullahu fi awlaadikum li zakari mithlu haddil unthayayn góor ñaar jigéen benn léegi nag alxarakaatu niswiya waaw mouvement féministe yi dem nañoo dem ba ne loolu yàlla waxoon ne góor ñaar jigéen benn dañ ko fee wala jëre ñoo war a bokk yam waaw dem nañoo dem ba ne li yàlla wax ne walladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 ku sa boroom kër génn àdduna ngay tënji bu fekkente ni bii ëmbuloo bu dee jigéen ju ëmb tënjëm mooy mu mucc wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaana hamlahunna waaye bu dee jigéen joo xam ne tënjul mi ngi gis règle yàlla nee na jàpp ñeenti weer ak fukki fan muy 130 jours yoo xam ne dafay tënj féministes yi dem nañu ba ne tënj boobu dafay tardeel jigéen nañ ko defal écho biiram bu ci dara nekkul bu xëyee bu ñu ko joxee góor yi mbokk yi ci ban monde la ñu nekk nas quraan yi boo xam ne min xaytu ulamaul usul yi li ñuy wax nassun qat'iyu dalalati nga xam ne amul tawil amul kenn lu mu ci war a mën a changé ay jullit yoo xam ne bii dañuy tuddoo comme sama tur wala tudd Fatima
ñooy taxaw ci rajo yi ak télé yi di wax ne loolu jàdduwul. am na ci jigéen ñoo xam ne ñi ngi défendre àgg nañ ci yàqute ak mbon foo xam ne dem nañoo dem ba ne li ñuy tudde al zawaajul mithli waaw góor ak góor war nañoo mën a sëy jigéen ak jigéen war nañoo mën a sëy te loolu ñu koy défendre ay góor lañu yemuñu fii ci Sénégal boo demee ba ci al alamul arabi am na ci ay jigéen yoo xam ne ci loolu la ñu ko def mën a seen combat ba génn àdduna yàlla leen yàlla yërëm kon mbokk yi li sëriñ bi doon wax mooy ñun ñëpp nañu dellu ci alquranul karim àdduna bi mbokk yi du kër ñun ñëpp dañ fiy jóge bu ñu yàlla defalee sutura yàlla nañu gudd fan ñun ñëpp mais fii ak téeméeri at ñun ñëpp ñu ngi ci biir suuf ñeneen a fiy nekk mais ñun jeexal nañu te bàmmeel ku fa dugg mbokk yi sa kumpa jeex nañu dellu ci yàlla ñu jéem a dund suñu diine waaw jàngal suñu njaboot yar leen ci diine l'islam Sénégal ni muy dund léegi da ngay dem ba da ngay tiit yar amatul parents yi daw nañu seen responsabilité xale yi bàyyi nañ leen ak mbedd mi waaw xale xàmmeetul mag war ma amatul loolu yëpp mbokk yi laaj na def ay waxtaan yu bare bare bari ba mën a dellu si yaraat njaboot gi bu baax a baax ñu ngi ñaan yàlla yàlla dolli sutura yàlla nañ yàlla boole nangul sëriñ bi dafa waxoon ne ci làmmiñam ak làmmiñu xalifa bi ak Cheikh Alhaaji Malick Maodo ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaara jëme ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Tiwaawan di ay ilimaan di ay boroomi xam-xam di ay sëriñ daara ñoom ñëpp xalifa bi mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di tàllal loxo mbokko mi ngi leen di baalu xaq mi ngi leen di ziyaara bu loolu pare mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaara mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaara jëme ko ci alu bayti rasuli sallallahu alayhi wa sallam njabootu sallallahu alayhi wa sallam gi nekk ci biir Sénégal ak àdduna bi yëpp xalifa bi nee na mi ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay la way juróom bu tedd wa waxoon Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz yaa saadati xubbukum fi lqalbi magruusu bi idni man huwa subuuxun wa qudduusu naarul mahabbati fi l axshaai muxriqatun ka annani fi jaxiimi shawqi mahbuusu góor gu baax gi nee na yéen samay sang di alu bayti rasul soppeel sopp gi ma leen sopp dafa jëmbatu ci sama biir xol dama leen a bëgg ba cofeel gi dafa mujjee ku nekk safara sax dama lakk te yëguma ko kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu di ci teg njabootu mam Cheikh Alhaaji Omar al Fouti radiallahu anhu muy Cerno Mouhamadul Bachir ak Cerno Madani ak mboolem du mam Cheikh Alhaaji Omar jaboote te ñun ñëpp ci lañ bokk tàmbalee fii nag ci suñuy dëkkandoo muy Njaasaan Cheikh bu Naama Kunta dem ba Ceneba dem ba Thiès kilifa yi fa nekk yëpp xalif yi fa nekk yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu jàll dem ba Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak lépp lu ma maharam jaboote jàll dem ba Kaolack njabootu suñu maam Alxaaji Abdullahi Ñas moo xam Léona la moo xam Madina la kilifa yi fa nekk yëpp Cheikh Mouhamadul Mahi ak Cheikh Ahmad Tidiane xalifa bi mi ngi leen di nuyu di leen tàllal loxo mbokko waaw te moom loolu la dund te loolu la gëm amul benn kër bu mu ci tegul tànkam nuyoonte ak yow ziyaarante ak yow nga am xew-xew mënoon naa yebal ay ndaw mais muy déplacer boppam ñëw fekk la fa pour dundal mbokk lislaam bi yàlla ko yàlla saxal fàttewul waa Mbuur waaw fàttewul waa Mbuur njabootu góor gi Cerno Ahmad Baro fàttewul Madina Gunaas fa tabarakallahu ñoom ñëpp xalifa yëpp rek ñu ngi nuyu waa Yoof Laayeen ñu ngi nuyu waa Yoof fàttewuñu suñu dëkk moom Alxaaji Rawxaan Ngom Paal fàttewuñu waa Ndar fàttewuñu suñu mbokki Fuutanke yi fàttewuñu ca Casamance fàttewuñu kenn sëriñ baa ngi nuyu ñëpp bu loolu pare sëriñ bi nee na mi ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal njiitu réew mi gouverneur de la région mi ngi fi di Alioune Badara Mbeng sëriñ baa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam préfet bi dëkk bi mi ngi fi Alaaji Mamadou Guèye commissaire de Diédhiou moom itam mi ngi fi sëriñ baa ngi koy nuyu waa gendarmerie ñi ngi fi muy Sow ak Ndiaye ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen sant ci seen taxawaay mi ngi nuyu itam maire dëkk bi di Alxaaji Demba Diop Sy mi ngi nuyu itam ancien maire di Diagne Sy Mbeng mi ngi nuyu Alxaaji Mouhamadul Muxtar Cissé bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéeyu jumaay Tiwaawan ak équipe bi mu ko àndal yépp sëriñ baa ngi leen di nuyu fàttewul itam ñi nga xam ne mooy presse bi ñi fi nekk ñëpp fàttewul presse bi ñi fi nekk ñëpp moo xam télévision yi la moo xam rajo yi la ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay waaw le ministre Abdou Ndéné Sall moom itam mi ngi fi sëriñ baa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam loolu daal la sëriñ bi waxoon nañ ko ci yokk sëriñ baa ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mbokk yi
nañu bàlloonte xaq nañu bàlloonte xaq yowmal qiyaama bokk na ci li ñuy tardeel ëllëg mooy xaq yi da ngay toog tudd nit dem ci ay 18 ba mu jeex takk te li nga koy sikke di ko ay bële mi ngi ci yow nga fàtte sa bopp nekk ci deru nit waaw sunu yaay Aïcha radiyallahu anha toog na sax nañ déglu mu àggale rek waaye nee ngeen déglu tuuti mu àggale ñu jóg déglu leen mbir yaa ngi ci mujj gi mbir yaa ngi ci mujj gi nekkul ci njëlbeen nekkul ci njëlbeen di déglu leen te fii mu toll am na solo te fii mu toll di wax nii am na solo lool déglu leen ko sunu yaay Aïcha radiyallahu anha toog naag sallallahu alayhi wa sallam jékki-jékki tudd kenn ci ay nawleem gis suñu sang bu tedd bi dëkkoo woon muy sayyidatu bayti nubuwati waaw ne ko sa soxna su ndaama soosu loo koy doyee defe ne sang bi dafay ànd ak moom ci loolu sang bi ne ko yaa Aïchatu laqad qulti kalimatan law muzijat bi maa il bahri la mazajatu kaddu gii nga wax ci sa nawle te nekku fi wax nga baat boo xam ne sa gémmiñ ngaa ngi xonq curu ak deret buñ ko sotti woon ci géej gi dana ko xonqal cur te booba dafa tudd nawleem boo fa nekkul kon mbokk yi nañu bàlloonte xaq nañu bàlloonte xaq yàlla nañu yàlla boole jéggal Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz radiyallahu anhu ca munajaatam yu kawe ya ku yàlla mayoon ñaan la ku mën a ñaan xam boroomam xam paddu yi xam itam yoon yi muy jaar nee na yow yàlla xaq yi dox suñu digganteeg yow ñi ngi lay ñaan nga jéggal ñu ko yow yàlla balaa ñu lay wis xaq yi nga xam ne dafa dox suñuy diggante maag xaaji daaw góor maag alxaaji Pape Youssoufa Diop maag Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy maag Sëriñ Babacar Abdoul Aziz yàlla dina sama yoon ne ko ci fay rek waaw ki nga jëw pour jëw bi wàcc il faut nga dem ba ne ko bis sàngam toog naa ci place sàngam wax nangam ci sa compte dama bëgg nga bal ma mbokk yi kan moo ko mën ku ko def àdduna bi tas góor gi nee na comme que xàq yi mi ngi fi te mënuñu koo defee noonu ñi ngi ñaan suñu borom mu tibbal ñu ci magasin wu ngëneelam yi wuutu ñu fayal ñu xàq yooyu te bañ koo jël ci sunuy tiyaaba mbokk yi nañ bàlloon te xaq donc sëñ bi loolu comme loolu lañ ci doon yokk li ci des mooy ñu doon lee góorgóorlu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw baax na si baax na si baax na tàllal loxo yi ñu bokk jàng Fatiha nee ñu bokk ñun ñëpp jàng Fatiha ak salaatul Fatiha jaamoo ko yàlla def ko hadiya ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam gépp la ñaanali nag xalifa bi Sëñ Aboubacar Mouhamadul Mansour yàlla yàggal ko fi dolli ko wér ak kattan yàlla dolli ko wér ak kattan may ko mu àggale yàlla may ko mu àggale sumbam yii barke Seydina Muhammad barke Seydina Muhammad ñu nekk yàlla nañ ko yàlla defal ne ñun ñii it yàlla nañ ko yàlla defal yàlla bu yàlla tas sunu yaakaar yàlla bu yàlla tas sunu yaakaar waaye Maxtaar wax na benn baat bu am solo ne waaye Maam Maxtaar wax na benn baat bu am solo mooy nañ jéggalante mooy nañu leen jéggalante ci xaq yi dox ci sunu diggante ci xaq yi dox ci sunuy diggante kon nag alfadlu lil mubtadi wa in ahsana al muqtadi ki njëkk a jóg ba joxe loxo ne ki nga xam ni amel na ko ak mbokkam mu jëkk a jóg ba jox ko loxo baalu ko xaq bu yool ba dee téeméer bu yool ba dee téeméer juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yépp yàlla jox na ko yàlla jox na ko la ca des nag ngeen séddoowaat ko kon du gàcce kon nag du gàcce bu ñu jàpp ni gàcce la bu ñu jàpp nag ni gàcce la dem fekk nit ku la tooñ nga di ko jégal jàpp ni gàcce la du gàcce yàllaa ngi ni jóguñu di ko tooñ te fu ñu tëbee rek ni astaghfirullah mu nangul ñu lépp waaw bu fekkoon dafa téye boppam bu fekkoon ni moom yàlla dafa téye boppam dara du sotti kon nañ jéggalante kon nañ leen am na loo bokk jéggalante ñi nga dëkkal ak ñi ngay dajeel ak koo ci dajeel rek tey bisu jéggalante la wax jaa ngi jógaat te tëjoon nañu ba noppi waaye Maxtaar li mu wax nag li mu wax surtout Tiwaawan jot na ñu joxante loxo kenn ku nekk di sa morom sa morom di yow foo ko séeni doo wax ay Maxtaar Maxtaar danga naan ko yaa ana danga ko yaa ana man
ñu jàng Fatiha. ñu jàng Fatiha. balaa sëriñ bi ñaan rek. maam Maxtaar ne balaa sëñ Babacar di ñaan rek. dañu yónnee benn note. dañu yónnee benn note. jaar ci sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy. jaar ci sëñ Mouhamadul Moustapha Sy. mu ne mi ngi wax papaam sëñ Babacar Abdoul Aziz. mu ne mi ngi wax papaam sëñ Babacar Abdoul Aziz. ci li mu waxoon sànq. ci li mu waxoon sànq. ci ne xalifa bi nee na. ci di xalifa bi nee na. ñu dollee bàyyi xel. ñu dollee bàyyi xel. assainissement bi ñu ne. assainissement bii ñu ne ci dëkk bii di Tivaouane. tiwo yi ak égo yi. ak évo yi. ñu bañ cee sotti. ñu bañ cee sotti. lu dul ndox. lu dul ndox. dafay fat. dafay fat. yàq. yàq. te nit du yàq. te nit du yàq. inna allaha laa yuhibbu al-musrifin. al-musrifin. barakallah. yooyu nañ ko bàyyi xel daal. waaw ne daal nañu bàyyi xel waaye assainissement bi lii ñu def ci dëkk bi ñu jàppale ñu dimbali leen seen bopp dimbali ci suñu bopp. ndimbal na ci fekk loxo. waaye ndimbal yéen a ko wax. ndimbal na ca fekk loxol borom. ñu jàng loolu. ñu bokk jàng Fatiha salaatul Fatiha. di nuyu Mouhamadou Moustapha moom itam. di nuyu Mouhamadou Moustapha moom itam. yal na ko yàlla def ci barkeel fa. ak Sidi Ahmed Sy ak Papa Youssoufa Diop. waaw ñoom ñëpp daal. Sidi Ahmed moom sama sëriñ. Sidi Ahmed moom suñu Babacar ne sëriñam la. Pape Diop nag. Papa Youssoufa Diop nag moom. maa moom dañoo bokk combat. ne moom ñoom ñaar ñoo bokk combat. te songooguñu. xam nga nag kuy daan. jàng leen ñaan gi Fatiha salaatul Fatiha. moom Alpha Sy moom ñu ko ziar. barakallah. Alpha yàlla yàlla gën la si Alpha yi ba yore. mais maam Alpha yàlla yàlla gën la si Alpha yi ba yore. waaw. ñu ngi yéen ñëpp. waaw yëpp ñoo ngi yéen. sëñ Mouhamadou Salah ak man si moom yëpp. man ba imam Tidiane Tall barakallah. amiin. Hadj Maodo Sy Mbodj imam Mansour Sy Abdou Aziz Maam Fam te am yéen ñëpp Papa Abdou Aziz monsieur Diop Bakar ba wax leen amiin. Sidi Ahmed ne nga ñaan nangu leen ñaan wax leen amiin. Sidi Ahmed bi ñu ñaan mais nit ñi nag dañuy jàpp ni boo fekkee te waxoo amiin dina ci am déedéet dara wax amiin de benn nit dafay yóbbu pour ñu ñaanal doomam mu am doom jigéen la yóbbu doom bi seen mbay ñaan yaay ji naan amiin te doom ji waxu amiin ba ñu tolloo ci ñetti weer ñeent mu ñëw ci sëriñ bi ni ko man kat waxuma la woon sama bopp sama doom laa bëggoon nga ñaanal ko mu ko waaye yow yàlla wax amiin ki wax bokk kon wax leen amiin ñun ñëpp wax amiin allahumma amiin amiin ala nga fi yàgg te wér. allahumma amiin allahumma amiin اللهم امين امين صلاة الفاتح